ngi am Tony Junior ak ordinateur Modou Sanda Jiri Elas Ndiaye takk na ko daan na ko vite fait bien fait la ko def layla Elas Ndiaye daan na ko Elas Ndiaye bii daa jël si tey layla ay ca ordinateur yi noonu ci ginnaaw ordre gi noonu ak Tony Junior ordi ak Tony Junior ordi ak Tony Junior daan na ko foofu daan na la foofu sox daan na ko foofu xoolal ma sox la ilaha illallah xoolal sox ay ca jëlal Tony Junior ak ordinateur ak Tony Junior ordi ak mu ngi noonu ordinateur ak Tony Junior ñu ngi noonu ñoom ñaar yow kay nangu sa siis rek bul ma wax lu may jëlal ko tuuti cey matu naam loolu am du lamb mu ngi noonu de ordre Tony Junior ak ordinateur waaye fële Ibu Ñaa Obali ak kan la Ibu Ñaa Obali ak ceebu Joal del pivoté del laal fii di laal fee jël fee di jël fii arbitre àtte na leen de ñoom ñaar lan la da leen di jox avertissement lu ci nekk jël nga benn waaye Ibu Ndiaye Obali ak ceebu Joal waaye gaañu na de Tony munoo daaneel mënta ne nee naa ko munoo daaneel voilà
waaw seen bi doon waar xale bi damaa leen sax man ñëwal fii ordinateur gaañ waaye da léegi noonu ndeysaan jëlal ordi yi noonu waaye Tony dafa bañ de ñëw fee Tony daa bañ de nee na day xool vidéo yi ordinateur daan na Tony Junior ordinateur daan na Tony Junior Don daa déposé recours Tony déposé recours de kay xool fii kay xool fii xam nga ko man ba xam parce que dama war a dem passé tey sama kër maam fa lay fanaan mais xam nga ko man nag ba xam su dee damay ñibbi naa la wax bu jeexee waaw moom waaw xam programme ordinateur dem na demi-finale moo fi daan Tony Junior ay ca mi ngi noonu Ibou Ndiaye Obali Ceeb Joal ñu ngi ci quart de finale Ceeb Joal ak Ibou Ndiaye Obali Ceeb Joal Ibou Ndiaye Obali Ceeb Joal Ibou Ndiaye Obali ñu ngi noonu ay ca ñu ngi noonu ñoom ñaar Ceeb Joal waaye lii la ni Kara am nga loo miniature Kara am nga loo miniature nee na ko bul ma laal mu ngi noonu nee naa ko Kara am nga loo miniature Kara